أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. téere bi mooy téere bi tudd xam sa diine. benn mbokkum taalibe bu naan Xuseynu Cuun nekk Xelkom Daarul Manaan moo ko def. téere bi nag téere bu gàtt la bu bari njariñ, ndax mboolem war-wari diine yi lu ci bari téere bi indi na ko ci wàllum farata ak sunna. téere bi nag dañ koo way, maanaam dañ koo taalif, ñu taalifee ko ci Bahru Rajas. mboolem lépp liñ ci taalif ñu ko defaat wesar ci suuf. moo gisee téere mooy mbind mu sew mi nekk ci suuf, mboolem liñ ci taalif dañ koy wesaraat ci suuf. beneen taalif bi nekk ci biir te ñu def ko ci Rajzul Majzuub, moom tamit wàllum donga bu jigee ci daara ji yim war di bàyyi xel lañ ci def, moom la taalif bi di wax. ñu ngi ñaan képp ku dégg son bii nga ñaanal ki doon def téere bi ak yi def son bi, suñ boroom defal leen ngërëmal Sëñ Tuubaa ak li gën tib jullit te mooy mujj gu rafet. li tax ñu def son bi nag mooy ki nga xam ni bu jotee ci téere bi di ko jàng mbindu wolof, buñ déggee son bi mu doon lu jàpp ndal ci ñoom. téere bi nag fii la tàmbalee. bismillahi rahmaani rahim. a'uuzu billahi min shaytaani rajim. bismillahi rahmaani rahim. wa inni u'iizuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytaani rajim. rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiini wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun. bismil ilaahi julli naa ci Mustafa salla wa sallama alayhi man kafa jëhlan ana wa alihi sawil ola wa sahbihi wattaabiina kulla wa baadu ahmadu ilaahi alwaxiid bilfiqhi wa tasawufi almajid. ñu jéema andi kon ci fii ay ponk ci diine yooyu ñépp ka war di fonk. jaamub yàlla xeebu lool te lottu, Xuseynu Cuun moo doon ko jéema fentu. yii ñoo di xaaji diine nañ ko jàpp, xamal ne ñett lañ yu neex a jàpp, te mooy al iman wal islaam wal ihsaan. ba tey mooy tawxid wal fiqh wa tasawuf. gëm yàlla ak jëfey ndigal ak sellal ñooy xaaji diine, sax ci tebul tàyyel. ponki ngëm yii ñoo di ponki ngëm yi nañ ko jàpp, juróomi benn la yu neex a jàpp. gëm yàlla ak malaaka ya ak téereem ya, gëmub dogal ak bis ba ak yoneen ya alayhimu salaatu wassalaam. yi ñu war a gëm ci yàlla kay ñaar fukk la, yu sax ci moom bi njëkk mooy ku am la, te moo fi jiitu te amul tàmbalikaay, te it dafi des te amul ab yamukaay. ku wuute ak mbindeefi la te kenn la, te doon ku doyloo boppam yi sitte la. ci jëmm ak melo ak it ci jëf xamal, te doon boroom kàttan te doon boroom nameel. xam-xam akuk dund akuk dégg na xam, ak gis akuk wax yi sax la suñ boroom. kon aji kàttan la te it aji namm la, te it aji xam lépp te it aji dund la. tey aji gis xamal ni it aji dégg la, tey aji wax meloom yi le ñaar fukk la. mooy al wujudu wal qidamu wal baqaau wa xaaliful xalqi wa qaa'imun bi nafsihi wa waaxidun qudratun iraadatun aalimun ilmun xayaatun samun basarun kalaamun
qaadirun muridun aalimun xayyun samiun basirun mutakallimun. gëmal ni it sofaanu yi lu jomb la ci suñ boroom bi njëkk mooy ku ñàkk la, ak sosu ak jeex ak yemook mbindeefi ak limu ak di xaajowoo mbindeefi, lot ak sidde ak tax ak réer xam ko, dee ak gumba ak diloo jomb na ko. kon doon aji lu mbaate muy aji tëxtam mbaa aji sib mbaa aji réer yi mënta am, mbaa aji gumba mbaate muy aji dee ak aji lu ciy boroom xaras moom rekk ja. adamun xuduusun fanaaun tamaasulun iftiqaarun taaddadun ajisun karaahatun samamun jahlun mawtun umyun bakamun aajizan kaarihan asaman jaahilan maytan ama abkaman. gannaayu jomb ak yi war am na yeneen mooy yi dagan mel ni defuk mbindeefi kon, ak bàyyi gi ñoom ñoo yemoo ci xàqam, amul lu gàll nag ci moom nanga ko xam. ponki islaam yi ñoo di ponki diine ay islaamu, ñooy tudd yàlla ak julleek siyaamu. xaj màkka ndéem mën nga ko génnee azaka, jox ña yoo fii lañu yem bul sikka. te mooy tudd baati seere yi, julli juróom, woor weeru koor, xaj màkka, génnee azaka. sart yi tax julli war la ak yi tax mu wér. ma wax la yi tax julli daa di lay war, te jàll wax la it li tax julli ga wér. doonub jullit te doon mukallaf te xelu, waxtoom wu jot yëg islaam nañ jàllu. ci sarti wér ga mooy nga jublu xibla ak yaari laab ya suturaal say xawar, ak bàyyi wax ak bàyyi jëf ju bokkul ci julli gi sa lépp nanga ko teewal. doonub jullit kallafe am xel, waxtu wajot digg woote bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jublu xibla, laabuk xabas, muur say xawra ak bàyyi lépp lu bokkul ci julli gi. laabuk xabas ak xawray góor ak jigéen. laabuk xadas moo di sangoog tiim jàpp, la ci war nga def ko nanga ko jàpp. laabu xabas moo di mu set ciw yaramam ci luy sobe ak yi sëram ak barabam. xawray góor moo di li tàmbalee jumbax ba bëti woom bu dee jigéen déglu ma wax. yaram wi lépp xawra la ba mu des lii xar kanamam, yaari loxoom ak tenquli. faratay diine ak sunna yi nañ jàll kon ci farata ak sunna yi nag ci way yu gàtt neexam ma kolloon nag. li tax sa jëf mat mooy nga boole farata ak sunna yi, del boole sunna ak farata. wax na ni ñoom ku leen xamul doo baaxle, loo mënti jëf fexeel bokkoon doo neen. faratay jàpp lim ba mooy juróom-ñaar, am nañu wax tamit juróom-ñett yu wér. yéenee ci njëkk kon nga door a wax raxas xar kanamam, yaari loxoom, tànk yi sës, masaa sa bopp ak gaawal am njàppam, nga teg ci ragg ak xalil baaraamam.
yéene raxas xar kanam, yaxas yaari loxo, raxas tànk, xalil baaraam, masa bopp, ragg mooy bomb, gaaw te mooy sësale. sunnay njàpp limum sunnay njàpp itam juróom la ak ñett nag. limum sunnay njàpp itam juróom la ak ñett nag, déglu ma kon ma wax la. li njëkk mooy raxas loxo gàllaxndiku, saraxndiku ak fiiru sunna fonk, ak yeesalaat ndox ma, masa say nopp, delloo masa bopp ba, tofal sam njàpp. raxas la dale ca tal baaraam ba tikku jar, gàllaxndiku, saraxndiku, fiiru, masa bopp, tooyalaat ndox mi ngir masa bopp, toftale njàpp ma, delloo masa bopp. faratay sangu lim ba moom juróom la, na fépp tooy te ragg fépp war la. la njëkk mooy yéene nga teg ca ragg, tofal ca gaaw ak xalil bul dagg. ku yori létt wala nag mu sëqal, na bés ba ndox ma dugg kay bum gàttal. yéene ragg, xalil te mooy teqale xar-xar yaram bi, gaaw ku yori létt wala karawam sëq di raxas bopp ba mu bés ndox ma laal deru bopp ba. sunnay sangu ñeent la ca lim ya, raxas cetal baaraam ba tikku jara ya, gàllaxndikook saraxndikoo ca topp, nga teg ca nag masa sa bën bën nopp. raxas loxo, gàllaxndiku, saraxndiku, masa bën bën nopp. faratay tiim de lim ba moom juróoma ak ñett nag, na ngànt tax nga tiima. yéene ca njëkk teg ca nag pàkk bu laab, nga teg ca ragg ak dóor bu njëkk nag fab. masa sa xar kanam, masa tikku jara, jokkoo la tiim ba ak la tax bul ba dara. juróom ñetteel ba moo di tiim ba tàbbi, gannaaw bu waxtu wa jotee bul soppi. yéene pàkk bu laab, teg bu njëkk bi ngay teg sa loxo fi suuf, ragg, masa sa kanam, masa sa xar kanam, masa tikku jara, jokkale tiim ba ak la tax ngay tiim, ak bala ngaa tiimal dara nga xaar ba waxtoom jot. sunnay tiim nag ñett moo di lim ba, yeesal dóor ba ak masa loxoom ba, la dale tikku jara jëm concam ba, nga matalee toftale nag tiimam ba. yeesal dóor ba mooy teg bi ngay teg sa loxo fi suuf bu ñaareel, masa la dale tikku jara ba conca la, toftale tiim ba. faratay julli moo di fukk teg juróom, jullee ngi nañ ko fonk. yéene ca njëkk kàbbaar, yéene ca njëkk kàb xarmal, ak taxawaay ba jàng faatiha dal, ak taxawaayu faatiha kurkooya
nga teg ci yaari siggi yaak sujjóot ya ak yéene roy imaam ba toftaleeg yamoo sëlmal ba ñëw jotaay ba ñëw fii la yamoo yéene kabaar bu xarmal ab taxawaayam jàng faatiha ab taxawaayam dal mooy def tekk foo toll rukoo sigg ci rukoo sujjóot sigg ci sujjóot yéena roy sa imam yamoo jub xocc ca taxawaay ba ak jataay ba toftale julli ga sëlmal ab jotaayam sunnay julli lim ba moo di fukk yu teg juróom-ñett na ngeen ko fonk liqaama njëkk ak yeloog jàngu saar ak taxawaayu saar wile ak kàbbar bu dul bu njëkk ba akok biral kañ ak yaari taayaam ya ak it seeni jotaay ak julli nag ci Mustafa ak jotaay ba sallaa wa sallama alayhi buur ba ak dolli dalga ak biral sëlmal ba delloo imaam ak kistewet sëlmal ba celluk maamum fa biral imaam ba ak saatiru ñel kend maa imaam ba liqaam saari ngay jàng seeni taxawaay yelu biral kabaar budul bu njëkk taaya ju njëkk ab jataayam taaya ju mujj ab jotaayam julli ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ab jotaayam dolli dalga biral sëlmal ba delloo imaam sëlmal delloo ki sewetu càmmoñ sëlmal noppi bu imaam dee jàng ca kaw saatir mooy ngay samp sa kanam faratay koor li lim ba ñaar la rekk yéena ci njëkk yéena mënta ñàkk ñaareel ba mooy nga bàyyi lépp luy dog sa koor gi kon buur yàlla jox la ak jag yéene bàyyi lépp lu yàq koor sunnay koor ñun suñu koor sunnaam ya moo di ñett nga gaaw a dog gannaaw bu soowee jant maanaam nga bàyyi ba jant so ndax nga gaaw a dog gannaaw bu soowee jant ak yéex a xëdd ak fegal saw làmmiñ ci jépp wax ju dul jariñ saw làmmiñ yéex a xëdd maanaam xaar ba fajar jige gaaw a dog maanaam bàyyi ba jant so bàyyi wax yu amul njariñ faratay azaka luy faratay azaka di ñeent génn ko ndax lii la yàlla sant yéene te njëkk teg ca nag matum xat te mat nisaab ñàkk toxal li lee mat yéene xalal ji mu weer ko lu mat xat bu dee am mbay la saa su ñoree xalal ji mat nisaab mooy lu ñu la wax su ko xalal ji matee azaka war ci ñàkk toxal mooy nga bañ kaa jële fi nga dëkk yóbbu ko feneen azaka ay tegginam azakay diine moom amul ay sunna teggin la am yooyu wuutu na ay sunna ci teeyu bakkan ak na diggu doomu ak suturaal ko ba ci yow bu juum azaka ji nga yor ko azaka ji nga génn ko ci teeyu bakkan ak na diggu doomu ak suturaal ko ba ci maanaam joxe ko ci sutura faratay xaj di lim boo moo di ñeentu
yéene ci njëkk yéene mooy suñ bunt waruk ifaada dox safaa ak marwata taxaw ca xarafata matal say farata xarmal mooy yéene tawaaful ifaada mooy wër ngay wër kaaba gi bisub tabaski dox diggante safaa ak marwa taxaw xarafa ci guddig tabaski sunnay xaj de lim ba moo di fukk ak ñaar xamlu na ngeen ko fonk sunnay xaj de lim ba moo di fukk ak ñaar xamlu na ngeen ko fonk lii man ma sangoog simi lépp lu ñëw lu dul taraxlaa yoo ko làmbaayu da yow ak ceraxu booleeg di wax labbayka ci waxi xaw fii lii ka ñel xarmal ga dox ak tànk ak di foon ca doj wa ci gémmiñam bi mbaa ci loxoom am yu wa rammum góor ña ci ñetti yoon yi njëkk ya booleeg di ñaan wër ga yilee ñentam ya foo naat doj wa boo jigéen ca jàkk ja jëm ci safaa te yéeg ca kaw te ñaan ca def noonu marwata ak gaawum góor ga mbat na masiid ñeenti yilee ñeel dox ga sangu mi ngay sangu ci xarmal gi set ci lépp lu ñëw taraxlaayu ak làmbaayu ak soldaali carax ak di wax labbayka dox ak sa tànk boo amoon gànt foon xajarul laswat ngaramlu ñetti yoon yu njëkk yi mooy nga ñukku ñaan ci bi ngay wër kaaba ga foonaat xajarul laswat boo génnee wuti safa ak marwa yéene yéeg ca kaw safa ak marwa gaaw boo tolloo fu ñuy wax batnul masil ñaan boo yégee ca kaw safa ak marwa lii ab leeral la yéene mooy nga fas ci sab xol ne maa ngi def faratay nàngam bu dee jàpp la nga ni jàpp bu dee sangu nga ni sangu bu dee tiim nga ni tiim wala nga ni daganal nàngam ci tiim bii bu dee julli nga ni fas yéene julli faratay sàngam bu dee koor nga ni fas yéene woor weer wi wala bis bii bu dee xaj nga ni fas yéene xaj bu dee azaka nga ni fas yéene génne xaq yàlla ci alal ji wallahu a'lam buntub rafetal moo di soo gëmee tey jëf ndigal nga boole caag sellal di fuglu yàlla daal sooy jaamu yàlla mel ni yaa ngi koy gis ndax xam ni kat soo ko gisul mu ngi lay gis te fexe looy jëf yàlla tax walis mbindéef te jéem a sellal sab xol sàmm sa jëf téere bi mat na kon bi isnillaahi ak ndimbalam ak baaxamit wallaahi yàlla na ko yàlla nangu yàlla na ko yàlla bëgguloo mbindéefi yàlla na ko yàlla bëgguloo mbindéefi muy seen njariñ te yëg ëllëg neex xol yi te ñu daje ci ngërëmal sëriñ bi buru yàlla nangu ko ci barki sëñ bi maxat mu kon te daa di sant yàlla te julli nag ci Mustafa ngir yàlla alhamdulillahi wa sallallahu man walaahu
maadaama ahmadu rasulal mustafa wadaama ahmadu xadimal muxtafa